ah wallaay Achib dafa mel ne fonds yi bakkan la ci gaa yi teg fonds yii fonds spéciaux yii bakkan la ci gaa yi teg gis ngeen ko noonee daanaka dem nañ saisir conseil constitutionnel ba Pastef teg nañ ci suuf lii nga xam moom la ñu waroon defe ji kat assemblée nationale jëmoon ci wàllum fonds sociaux yeeg yooyu encadré ko njëbit seen waaye dafa am lu am ba des mooy ñetti pouvoir yi moo am maanaam ci Sénégal pouvoir yi nit ñi fonk lool mooy pouvoir bi nga yor di tëj di tijji te nga xam ne yow kat nit ñi mën na cee ragal ba may la jàmm pouvoir bi ngay nommer nit ñi di leen jox ay responsabilité ñu ciy tedd muy décret ak pouvoiru xaalis pouvoir kaay ma jox la yooyu moo am biñ dee ba nag réew mi ñi ngay jàpp li tëj ak tijji bu ñuy dugg dañ lay may ala biling nga am naan gaayee bu yëfi laal suuf nga dem ba jommi foofu baaxul nga perdre pouvoir boobu décret bi Pastef xëpp ci suuf daanaka jaratuñu dara réew mu réew mu Ami Mara di nekk ministre Abdoulaye Ndiaye di nekk ministre Alpha Thiam mu doon bind miir di nekk ministre ça veut dire que pouvoir di décret amatul mu des pouvoiru xaalis boobu nag ko gars yi bëgg a retirer mu bañ maanaam ñi nekk ci réew yi pouvoiru xaalis biñ desee ko si néew nga xam ne moo des pouvoiru kaay ma jox la boobu dafa am doole moom ngeen bëgg yéen tamit waa Pastef jël lii di caisse noire gii ne da ngeen koy encadrer fonds spéciaux yii ngeen def de sorte que kenn du ko mën di jël di yàq ak kaay ma jox la kaay ma jënd la kaay ma jox la nga mitingal ma dootu ci mën a am jëlal may kaar boobu daa mel na gaa yi bakkat lañ ci teg kafuñu ci de si gaa yi jaaxal na Ousmane Sonko daa fatt fépp man soo ko fàtte nga wóor na yàlla billaay yi nag saafin na gin lay wax dëgg yaag sa parti bii ay saafin na ngeen fitnaal ngeen gaa yi xam na ñàkk na pouvoir yépp pouvoir xaalis képp moo ko dese nga bëgg koo retiré saay bàyyi la kii kees gi boo tudd bàyyil ak kii fonds spéciaux yi bàyyi leen ko gaa yi ministre premier ministre na ami ministre de l'intérieur na am yenn ministre yi na utal leen nañ leen nattal sax ay kees fonds ñu fonds fonds politique ñuy def liñ bëgg a def boo leen ko retiré mënu leen ko retiré sax dinañ def pexew gu ñu mën ndax gaa yi bakkan lañ ci teg loolu moom bàyyi boo ngeen xam ko moom lu mu leen jaralul amul donc mën naa waar man